Malick Diouf maa ngi nii taxaw ak sëñ Mountakha Nawel di doomi Serigne Moussa Nawel moom Serigne Moussa Bassirou moom Serigne Bassirou moom Serigne Touba ñoo ngi nii ci barabu Cheikh Rafal bi jëxërën tey la samedi dañ doon sikkar na ba ñàkkutoo xëpp waaye Alaaji Malick Diouf moom damaa bëgg nga ñaanal ko maanaam waxuma la tëdd di dugal waaye nay nelaw sax di dugali bii waaw maa ngi ko koy wax ni ko boo dee boros sax yàlla na ngay dugal ñaanal ko muy dugal ci addunaam rek ginnaaw loolu la bëgg da koy def ndax mboolem ko yëkkati addiyam jox ma yóbbu kër Cheikh Rafal kooku yaa man foofu ko yëkkatiwul jox ma ñaanal ko baax Mbàkke baax moom na xelam dal ci fi mu ko dugal ndax foo mën a dugal ci àddina baax na waaye moom dugal ne bii bu rëy boo xamante ni du penalty du coup franc daa toll ca camp yële yaa ngi dégg baax dugal ko ca camp yi bëgg mu dugal te incha allah rabbi taala dootu tàggoog bii li ko waral mooy njabootu sëñ Touba gii rawatina Cheikh Ibrahima Fall kii day sëtub sëñ Touba pare jël léppam jox Cheikh Ibrahima nga ñëw fekk ko ci barabu Cheikh Ibrahima Fall bii mu jëf-jëf ji xamal ne kon incha allah rabbi taala lu mu bëgg ca loolu muy wut donte saayir la sëñ Touba dana ko def ak Cheikh Ibrahima Fall barke Seexul Xadim sëñ Touba kenn manewut waaye mutale waayam rawatina ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi mu ko def laal na laalaaj man nag maa yor kàddu sëñ bi maa ko waxal maa la ko waxal Mbàkke neel Alaaji Malick Diouf nee ko sëñ Mountakha Nawel mii nee na incha allahu rabbi taala lépp loo tàmbaleeti ci kàttanu yàlla dana ko ànd ak yow incha allahu rabbi taala daa bëgg sëñ Touba xam naa ko daa bëgg sëñ Touba yàlla na sëñ Touba fajaajo waaw moom dañu koy ñaan ci daraja Cheikh Rafal rek ci barabu Cheikh Rafal bi daal moom yàlla nay def noonu du dugal waaw bu ko neexee daal na ko sëñ bi ñaanal fii mu gis ko ba xam ne xel na sëñ bi ñaanal lépp yegg amiin amiin barke sëñ Touba jërëjëf